sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma juróom-benni fan ci safarul xayr muy weeru digg gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak benn fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benni fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ñaanu bés bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawaraw jahannam, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugulum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, jamono ngi dikk joo xam ne nit ki du faaleeti li muy am ci alal ndax ci li leew la bokk wala ci li araam. xaddis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yati ala nnaasi zaman laa yubaali almaru ma axada minhu amin alxalaali am min alxaraam. rawaahu albuxaari. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h37, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h40, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. gee 20h47, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h52, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. di so 19h32, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.